أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعله معادن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk ñoo ngi leen di benn yoon ñoo ngi leen di ziar ñëwaat ak yéen sun waxtaanu koor xam naa tey la sun 29e dars nga xam ne tey lañ ko war a tëj incha allah ba déwén yal na yàlla fekkeloo ñu ko incha allah ci waxtaanu koor yi di ci sant ak di ci ñaanal yàlla ak di gërëm bu baax sun rak alxaaji Géy borom jéego nga xam ne moo doon monté audio yëpp yi nga xam ne def nañ ko macha allah yal na yàlla barkeel ko yàlla yëkkati ay mbiram waaw ci jéego boobu mu nekk yal na yàlla yëkkati ko lool te barkeel ko mu mel ni ñoo ngi ci ñetti fukk yi jëkk yi di rahma di yërmande yi ci digg bi di maghfira di njéggal waaye gu mujj gi nag itqun mina naar la yal na yàlla defal ñu ko taqwallah bi nga xam ni moom la yàlla dig ci weeru koor yal na yàlla def ñu màng ko mu mel ni itqu mina naar yàlla goreel ci safara mooy lépp yal na yàlla defal ñu ko kon borom bi tabaraka taala wax na ci xadisul qudsi ni a'dadtu li ibadi salihin ma la aynu ra'at préparé naa sama jaam ñi nga xam ne dañ maa gëm li nga xam ni bët mos koo gis wala udhun sami'at nopp mos koo dégg wala xatara ala qalbi basharin musta toq ci xolu doomu aadama loolu yàlla digle nag yal na yàlla defal ñu ko moo tax borom bi tabaraka taala wax ne suuratu sajda ni fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum benn bakkan xamul lañ leen nëbbal min xurati ayunin ci luy seddal bët muy aljanna yàlla jasaa am mu nekk pay bi ma kaanu yaamaluuna ci lañ doon jëf waaw ku yàlla fay aljanna nag nga fàtte mbooleem loo daan jëf ci ay naqaara di ci jànkuwante ay coono yal na yàlla defal ñu moo tax yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaahi tuxtarami yow mi nam aljanay bel na nga sàkku caabi ji fii njëkk ngay dem moo tax buñ ne àdduna baaxul àdduna bu bonee itam ci nga war a liggéey àllaaxira la lay jëriñ kon yaa man yuridu yow mi nam jinaanal xuldi aljanay bel fa qaddiman na nga jiital talabal miftaahi sàkku caabi ji fii ci àdduna boo ko defee tuxtarami dañ la ormal ba jox la caabi ji yal na yàlla jox ñu sun caabi aljanna aljanna ji nga xam ni yaatuwaayam tol na asamaan ak suuf waaw ndax fa tuuluha laa ya'lamuhu illa allah azza wa jal guddaay aljanna kenn xamukul yàlla waaye ama arduha ndaal yaatowoo nag faqad qaala taala wa saabixu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin waaw gaaw leen jëm ci njéggalu borom bi tabaraka taala ak aljanna ji nga xam ne yaatuwaayam tol na ne asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar kon wax na yaatuwaay waxaat feneen ci suuratu Hadiid ni saabixu ila magfiratin min rabbikum jëkkante leen jëm ci njéggalu seen borom wa jannatin ak aljanna ji nga xam ne arduha ka ardi samaai wal ard yaatuwaayam comme asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar aljanna jooju nag yàlla bu mu ñu umb waaw moom la borom bi tabaraka taala doon wax naa jannaatu adnin aljanna yi bel ji nga xam ne tajri min tahtiha al anhaar ca suufu aljanna ja ay dex daan fa daw waaw dexu lem dexu meew waaw dexu ndox mu ñuul waaw dexu sàngara yépp dafa daw jannaatu adnin tajri min tahtiha al anhaar waaye itam xaalidina fiha abada ku ca dugg danga fay sax ba faw ndax ñëwaat àdduna du am dañ fay jaar rek radiyallahu anhum wa radu anhu waaw ñu gërëm yàlla gërëm leen ba fay leen aljanna ñu gërëm yàlla ci leen aljanna ji leen yàlla defal waaw ndax daawahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin kon radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba yàlla yàlla defal ñu ko mu mel nii kon koor gi nga xam ni nekkoon nañ ko buñ ci jógee
korite yàlla def ci yiw yu bëree bëree bëri sallallahu alayhi wa sallam nettali ko an wahbi ibni munabbain annahu qaal qaala sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna iblis alayhi laana yasiu fi kulli yawmi ciidi fa yajtamiu ahluhu indahu fa yaquluuna ya sayidana man agdabak fa taqulu aw fa yaqulu la shay'a walakin allah taala qad xafara li hadihi al umma fi hada al yawm wax nañ ni sallallahu alayhi wa sallam nee na iblis dana yuuxu ci bisu korite bi mu yuuxoo ñi koy liggéeyal ñëpp daje nga xam ne ñu koy jàpp ci mission ne ko yow suñ sang lan moo la merloo tey ba ngay yuuxu tey mu ne du dara de waaye li tax ma yuuxu mooy yàlla dafa jéggal xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bii bis xad xafara li hadihi al umma fi hada al yawm ci bii bis yàlla jéggal na bii xeet ci bii bis te mooy bisu korte léegi nag mun leen benn mbir rek laa am mooy ngeen fexe ba ñu moy ci yàlla waaw fa aleykum maa ngi leen di digal an tashqaluhum ngeen soxlaaloo leen bi ladaati ci ñuy def ay bànneex wa shahawaati dégg nga wa shurbil xamr ay bànneex ak ay fo ak i naan sàngara nga xam ne bàkkaar la loolu ngeen war a def ci xeetu yonent yàlla muhammad xatta yughdibahumullah ba yàlla mere leen waaw comme ñoom yàlla mën na leen jégal ñoom ñëpp fexe leen bañ mooy yàlla mere leen iblis loolu lay wax ay gaayam moo tax ñu ni kon fa alal aaqili war na ki am xel an yamnaa nafsuhu an yawm al iidi an shahawaati wal manaahi ki am xel war na tere boppam tere bakkanam ci bisu korite mboolem luy bànneex ak luy indi bàkkaar ak mu yàqule ci bis boobu wa yudaawima ala taati ki am xel bisu korite na sax ci jaamu yàlla walida qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ijtahidu fi yawmil fitri fi sadaqati góorgóorlu lu mu baax ci bisu korite boobu ci sarxe wa amalil xayri wal bir mboolem luy jëf ju baax ak jëf ju yiw jëf ju indi tuyaaba def leen ko ci bis boobu mina salaati tukkee di ci julli wa zakaati ak di ci joxe ay azaka wa tasbiixi ak di ci sàbbal wa tahlil ak di ci wax laa ilaha illallah yooyu yëpp na ngeen ko def ci bis boobu ndax ngeen gën a màng aw yiw fa innahu yawmu alladi yaghfiru llahu taala fihi dunubakum bis boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bis bi nga xam ne yàlla da leen ci jéggal seen bàkkaar wa yastajibu duaukum yàlla da ciy nangu seen ñaan wa yanduru ilaykum bi rahma yàlla da leen ci xol batu yërmande waaw bis boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na bis la bi nga xam ne yàlla da leen ciy jéggal seen bàkkaar bis la bi nga xam ne yàlla da ciy nangu ñaan bis la bi nga xam ne moom bisu korite yàlla da leen di xool batu yërmande waaw te ki yàlla ne comme xool batu yërmande aljanna sa fay doy na ci ngëneel rek yàlla nee na asawmu lii wa ana ajisi bi koor maaka moom man yàlla maa koy fayal sama bopp ndax ki woor suba ba ngoon lekkul naanul yàlla tax mënoon na dugg néegam lekk mënoon na dugg néegam naan mënoon na dugg néegam def leneen te kenn du ko gis waaye yàlla mi ngi koy gis waaye defu ko mu woor suba ba ngoon yàlla nee na maa tax yàlla nee na man mi nga xam ne maa tax nag maa koy fayal sama bopp ëllëg yawmal qiyaama kon yàlla na yàlla defal ñu ci aljanna yàlla na yàlla soreel ñu ci safara musal ñu ci yàlla na yàlla may ñu aljanna ñu ñëpp ci kàttanam ak mbaaxam ñoo ngi ci sant comme niñ ko waxoon ci commencement ba di ñaanal bu baax sun rek alxaaji Guèye moom nga xam ne moo doon monté audio yi macha allah yal na yàlla barke liggéeyam yal na yàlla sàmm ko sàmm njabootam ñoo ngi sant mboolem ñu doon diglu ak doon topp yóbbalu koor gi yal na yàlla defal ci ñëpp jàmmi àddina defal ci ñëpp jàmmi àllaaxira sàmm ñëpp barkeel ñëpp ñu yàgg ko fekke yàlla barkeel njaboot yi barkeel arakaat yi moytul ñu mboolem li nga xam ne du andi yiwu yàlla ëllëg ndax sallallahu alayhi wa sallam daawul nekk ci wax wala jëf lépp li nga xam ne yaakaaru ci yiwu yàlla daaw ci nekk
wa kullu ma lam yakun yarju thawaaba bihi yulii sumtan wa safan ayyama samami kon nag mboolem luy indi yiwu yàlla yal na yàlla def ñu nekk ci mboolem luy indi meru yàlla yal na yàlla musaluñ ci loolo ñu sori ko jaamu yàlla jafe na lool waaye yal na yàlla yombal ko mooy yàlla yomb na lool waaye yal na yàlla jafeel ko ci ñun ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di balu xaq ñëpp di bal xaq ñëpp di ñaan yàlla yal na yàlla boole ñu baal hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu